أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi ziyaare ñëpp di leen baalu xaq di sàkku ci yéen njëggal xanaa ñu dellu si ci suñu bind mag ñi ñu dellu si dajeek benn xasida Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum xam naa ni tey moom scientifique yi ak penseurs yi ñoom dinañ am lu ñu xeltu ak lu ñu seetlu muy xasida boo xam ni mi ngi nekk juróomi bayt rek mu ne uhibbu min ad-dunya tabaa'i'a ahliha wa fi hubbiha hubbu alladi xalaqa ad-dunya uhibbu min ad-dunya bëgg naa sopp naa ci àdduna tabaa'i'a ahliha nekki ni waa àdduna bokk na ci li ma neex ci àdduna mooy ni waa àdduna di nekkee seen doxalin wa fi xubbiha nekk na ci sopp doxalinu waa àdduna yooyu xubbul ladi sopp ka nga xam ni xalaqa dunya moo bind àdduna waaw li ma saf ci àdduna daal bokk na ci yi ma saf ci àdduna mooy comportement wu ñi ci biir àdduna bi te attirer sa attention ci comportement wu ñi ci biir àdduna xeet la ci sopp ki bind àdduna fa fii kulli shay'in lil mufakkiri xikmatun taquudu zawil albaabi lil xikmati l ulya fa fii kulli shay'in nekk na ci lépp lu mu mënti doon lil mufakkiri ñeel kuy xalaat xikmatun xereñe taquudu zawil albaabi xereñe goo xam ne dana wommat boroom xel yi lil xikmatil ulya jëme leen ca xereñe gu mag te mooy xereñu yàlla lépp loo gis ci kaw suuf sagesse yàlla nga ca waaye sagesse boobu ngay trouver ci mbir moomu boo ko toppee mu tette la ba egg ak yow ci sagesse yàlla maanaam lépp loo gis ci kaw suuf rek am na xikma bu ca nekk te xikma boobu boo ko toppee mu teeree ji ca yàlla ida ma asaaba albardu falbardu xikmatun wa in ma asaaba alxarru falxarru ma axya ida ma asaaba albardu bu sedd bi dalee ñi ci kaw suuf bu leen sedd bi jàppee falbardu xikmatun sedd bi xereñu yàlla la ñu changé attitude tabaa'i yi mu doon wax ñu daal di commencé soppi nekkin xereñu yàlla la yàlla indi sedd di ci wane xereñ wa imma asaaba alxar bu tàngoor dalee bu yàlla soppee jamono ci biir sedd indi tàngoor mu ne fal xar tàngoor wala maa axya ak a mën a dundal lépp luy dund ci tàng dafay soxla tàngoor wa ñëwee tamit ñu changé ci attitude muy wane rek ba léegi kàttanu yàlla xikma yàlla ci indi sedd nit ñi sàngoo na jaar nit ñi jël congé nangam waaye mu indi tàngoor ñuy féexlu nekk ci tefes seen activité gën a dox gën a am énergie mbay mi gën a dund ila axiri dalik tara chamsa nuuran bil xayaati tamudduna riixul hawaa'i talqi xunya tara chamsa da ngay gis jant bi nuuran muy leer goo xam ni bil xayaati ci dund tumidduna la ñuy tuuse la ñuy jox
gis jant bi mu doon leer goo xam ni moo ñuy servir dund maanaam jant bi moo tax ñuy dund jant bi ak leeram moo ñuy jox sens de vie alxayaat moo tax ñuy dund wa riixul hawaa it talq ngelawu jaww ju boy ji yuurituha dunya moo koy donnal koom mooy jox jant bi koom ngelaw liy ub ci air libre bi mooy alimenté jant bi pour mu mën ñu jox lumière bi nga xam ni moom la ñu soxla pour mën a dund ñu tudd fi al anasir al shams ak al xayaat ak al hawa ak al riix ngelaw ak air ak leer ak tàngoor seen relation la tënk ci baykat fa fii xasharaati l ardi alfu ajibati jattu uqula nnaasi ila xasriha daaya fa fii xasharaati l ardi nekk na ci yenti suuf yi alfu ajibatin junniy kéemtaan insecte yi nekk ci kaw suuf boo ci jël rek gis ci lu la yéem moo tax insecte yi junniy kéemtaan la ci kaw wajattu uqula nnaasi fekk naa xelu nit ñi an xasriha ci takk kéemtaan yooyu daayaa ñuy lottu xelu nit yépp lottu nañ ci takk kéemtaan yi nekk ci yenti suuf yi maanaam daal insecte yi ci kaw suuf junniy kéemaan a ngi ci foog naa ni sax xelu nit ñi mënul takk kéemaan yi nekk ci xasaraat yëpp yëpp boo defoon wax ji neex wax ji lool wax ji wattar dañuy gis ni fa fi xasaraatil ardi alfu ajibatin xasida bi loolu la wone te ma ñëw wax ni rek bokk na ci li ma saf ci àdduna mooy ñetti wal yu nekk ci kaw ndax sopp seen comportement yooyu xeex la ci sopp yàlla ci àdduna bi ndax lépp loo gis rek xalaatkat mënu ci jaar leneen ni yàlla lépp loo gis mën naa yóbbu ay xalaat ci yàlla lépp loo gis rek am na lu ca yàlla am loo xam ne boo ko toppee yegg ci yàlla li Cheikh bi fukkee hikmatu gisoo ni bu sedd bi ñëwee xereñu yàlla feeñ waaw nit ñi sàkki pexe bu tàngoor wi ñëwee tamit moo di alladi ñi sàkki waat yeneen pexe safaan dañu sàkkoon ca seen bopp xew yàllaay wane boppam ci tàngoor bi yàllaay wane boppam moo tax ngay seetlu la ca xewoon nañuy dundee ci sedd bi ci àdduna bi ba toll seen tàngaay ak ni ñuy dundee ci tàngaay comportement yi nit ñi di dundee ci tàngaay mu ne xanaa gisoo ni jant bi moo ñuy jox leer bi ñuy dundee jant bi lumière boo xam ne moo ñuy jox dund waaye moom jant bi ci boppam dafa soxla ngelaw ak jaww ju yaatu joo xam ne moo koy jox richesse moo koy enrichir mu ne xanaa gisoo yéen fi yéen gisoo ni insectes yi nekk ci kaw suuf junniy kéemaan lañ xeli nit ñi sax mënuñoo dajal génne ay ci yenti suuf yi ci ay kéemaan mu bëggoon wane na ni lu nekk ci kaw suuf rek mën naa yóbbu nit ci yàlla loo xool rek gis ci kéemaan loo xool rek gis ci xikma ci biir wax rek moo xam ci tàmbalaati wax rek moo xam ci mbindeef yi rek min asharaatil ardi moo xam ci kéemaan yi rek moo xam ci doon baalu xaq ñëpp wassalaamu aleykum